jaajëfalaat yéen yi nga xamante ni yéen a faral di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme ni nga xamante ni leen ko baaxoo di leen indil waxtaan yu am solo yi waaye ak information yu am solo yi defee tey ñu indiloon leen benn njëriñ boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Abdourahman Mbacke ay di ko ñaanal rahimahullah yal na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam yi nga xamante ni dimanche bi passé lañ ko doon defal ñeent fukki guddi kon bépp ñaan boo xamante ni nit ñaanal na ko bëri ci Daaru Muxti wala ci réew mi wala ci àdduna bi yàlla na ko yàlla jotale yool bi wala na ko ak maamam maam ci yool ak Seexul Xadiim ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu defee ñu indiloon leen waxtaan bu am solo mu nekkati woon njëriñ boo xam ne doon indi ay njëriñ ci li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni dafa bëgg ay bëtam leer wala ki nga xamante ni dafa bëgg ay ñaan ngir wattandiku ngir mu maanaam yàlla mën ko musal ci li nga xamante ni moo di gumb nekk lu am solo ndax ñaan kat mooy ngànnaayu jullit la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addu'aa silaahul mu'min kon kuy dem xare kat waroo fa bàyyi sa ngànnaay kon bu ko defee mu nekk lu am solo loo xamante ni moom doon andi gis nañ ci mu andi ci yu bari yoo xamante ni bokkul waaye am yoo xamante ni sax si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge mu andi xadis yi nga xamante ni ci la nekk di wat ay ñaan yoo xamante ni day musle ci li nga xamante ni mooy gumb waaye ay ñaan yoo xamante ni day leeral ay bët waaye ay ñaan yoo xamante ni day musle ci li nga xamante ni moom moo di ngaana kon bu ko defee xam naa loolu mooy li nga xamante ni mooy waxtaan bi ñu leen indiloon tey di leen jox dig daje ci beneen waxtaan beneen vidéo incha allah di wax ngeen wéy di abonné te activé cloche ngir ngeen mën di wéy di am vidéo yu am solo yi nga xamante ni mooy bàyyi ko fii ci Mawahibou 221 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu